Ousmane Sonko lii la ma jaral man su ma dee nañ ma suul xoolal cimetière Bassène fii nañ ma suul cimetière Bassène Ousmane Sonko ku ko jàpp ma teg ci lii laa teg sama bopp kii lu ma jaral yàlla rek moo ko xam Macky ngir yàlla ak yonent bi 2024 jot na demal nga bëgg sa bagage ak sa njaboot nga bàyyi ñu Sénégal ci jàmm ñu Sénégal lañ gëm kilifa diine nañ wax Macky Sall dëgg bi direct ñu bàyyi di laayamee wax ji parce que Rasulullah ñun dañuy déglu ndigal de mais daa am fu ñu toll ndigal bi dañ koy teg fële ni Ousmane Sonko mooy suñu espoir politiquement ñun moom lañ gëm merci waay copain Andame laban nadami, ça dépendra de la position de Macky Sall à la barre. Il nous reste à présent 3 orateurs, 3 discours. Le frère Falundoy parlera au nom de la mafia Kachikachi. Après lui, nous donnerons la parole à notre doyen, le responsable des sages, Wandi Djemé, et les discours seront continués par ki moo teewal waa mafia Kacci Kacci ñu déglu ko. Asalaamaaleykum waa Bignona. Sama discours bala ma koy commencé contrairement ak liñ bëgg a tolloo Sénégal ñi wane sama présence fii may wax rek wane na ni Ousmane Sonko c'est le trait d'union du Sénégal parce que man en tant que nordiste ma ñëw fii ba Casamance ma mën a nekk coordinateur mafia Kacci Kacci loolu wane na ni liñ bëgg a tolloo Sénégal nekkul Ousmane Sonko se réclame sénégalais ñoom foofu ko lool te ñun ak ñoom amuñu problème ñun ki ñu amal problème mooy APR mooy Benno Bokk Yaakaar léegi nag l'heure est grave mooy gat sa la président woote ci loolu lañ nekk suñu testament ba pare amul laaj nii kenn ku ci nekk moi je parle yéen jeunes yi yéen laay waxal suñu papa yi ak suñu yaay yi ñu ngi nii gunge ñu donc première xeex bi mooy désinformation bi ñu def ci réseaux sociaux yi ñun nañ taxaw xeex ko bi ci des ñu daje ñoom ci terrain bi lu mu leen jagal mu jagal leen ko lu mu leen jagal benn mu jagal leen bis asalaamaaleykum maa leen di sant leen gërëm waa mafia Kacci Kacci sur la scène de l'aérobie internationale ñoo ngi Bignona Fallou jël naa ko waaw voilà la nga sonn. Merci beaucoup. Nous passons la parole à notre papa, l'honorable député, le responsable des sages départementaux, notre papa Wandi Djemé qui prend la parole au nom de tous les sages du département de Bignona. Bignona lu ko pressa mais daa mel ni waa Bignona ñoo ñu gën a ñooñu amuñu morom Bignona mooy lépp Bignona c'est la bastion le commencement de tous les combats je suis fier de mes frères de Bignona fier à vous ku tëdd na xam na ni yéenay Casamance yéenay Sénégal ñoom gëm nañu projet bi xam nañu fi mu toll nii ku jaay sa bakkan rek yow xamagoo projet bi ñu ne ñoo pare pour jaay suñu bakkan moo tax ñu ñëw leen ci waa Bignona parce que xam nañu ñoom gëm nañu projet bi ndax nag Sonko dafa ne gatsa comme gatsa boobu kenn ku ñu nekk ku sa morom woote rek feer nga dem wuyu ji ko te xam ne Macky Sall yow Macky Sall yooyu sa xol bi dafa wow dinañ la xamoon ne ñun nag pare nañu pour jaay suñu bakkan ndax Ousmane Sonko boo paree pour faagal ko nee nañ da ngay jaar suñu kaw ba noonu Macky Sall duñ la may dara fi mu toll nii dootuñu ne nelaw di guddi ñu pare nañu pour gat ak yow comme ni ko suñu président waxee comme yow doo bàyyi ñu ne duñu bàyyi bu ñëw force ordre nga yéen